mbokk yi secret bu am solo la bu jëm ci wàllu tasxiir muy nopp yow mi nga xam ne da nga nekk ci diggante boo xam ne dafa am ay jafe-jafe bu ñu waxee jafe-jafe nag mën naa nekk nga nekk ci sëy moo xam ku góor wala ku jigéen nga gis ne sa sëy neexutut sa jëkkër dafa la woon ginnaaw wala sa jabar dafa la woon ginnaaw wala mbëggeel ak respect ak jubluwaay bu mu war a am ci yow des na loolu farata la mën ngaa def secret bi wala nga bëgg nit bëgg sëy ak moom moo xam da nga ko bëgg a takk wala da nga bëgg sëy ak moom mën ngaa def lii farata la wala nit ki ngeen doon nekk sax gis ne dafa la woon ginnaaw dégg nga bëgg mu dellu si ngeen dund si jàmm ak salaam ak mbëggeel mën nga def loolu muy secret bu am solo te am doole ma yàgg ko liggéey te xam degré bi si ne waaye yow mi koy def nag jubluwaay bi na nekk farata yàlla rek moo xam nag te ku def mu sotti rek yàlla la neex waaye maa ngi lay déggal yow mi koy def ko si farata rek bu ko defee jubluwaay bi lu si mën a sotti mu mën a nekk wilaaya mën a nekk yiw dégg nga su ko defee ñëpp mën see jëriñu kon jubluwaay bi daal na nekk farata pour ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a def istixaara pour seetlu seen mbir mën nga ñu yónnee message ci numéro bi 76 605 63 19 waaw bu ko defee mën nañ la xoolal sa mbir wala sa lu jëm si wàllu diggante li nga war a ut nag mooy ñaari mburu yi soo ko utee li ngay def mooy waxuma nag nga jël ut ñaari mburu lekk ko déglu leen ma bu baax saareen yeeg sawan ni déglu leen ma mburu mi soo ko utee da nga koy téye sa ñaari loxo ñaari mburu yi ngay ut nga téye ko benn bi da nga koy tuddee sa bopp benn bi nga tuddee ko ki nga bëgg nga téye ko ñaan li nga bëgg yépp soo paree nga dagg benn mburu bi si cat bi nga teg bu ko defee nag li si des nag da nga koy daggate ay daggate yu sew nga sax ko ay xale waaw wala nga lekk ko bu la neexee waaye daggit bi nga dagg noonu bopp mburu bi da ngay fexe nga bind la yastaxlifannahum dégg nga mahabba ngay bind mahabbat su ko defee nga bind nga yaatal miimu mahabba bi bind la yastaxlifannahum si biir yaatal miimu la yastaxlifannahum bi su ko defee yow yaay bind sa tur si kaw comme fi ma def ton nom yaay bind sa tur si kaw si biir kaw miim bi tur ki nga bëgg si suuf su ko defee boo paree nga tëj miimu la yastaxlifannahum tëj miimu mahabba bi su ko defee nga jël kayit googu def ko si bopp mburu bi nga daggoon nga def si tuuti lem su ko defee nag nga wax lax tax tiilun max tax tiilun xax tax tiilun nax tax tiilun jax tax tiilun nga ñaan li nga bëgg yépp fekk boobu noonu balaa ngay suul nga koy jàng soo paree nga jàng sootu yaasin mu bin boo yegg nga wax sa tur wax turu ki nga bëgg soo paree nag nga def ko nga gas ko suul ko soo xasee ba nëb rek jeex na lii liggéey naa ko ay yoon lu am doole la moo tax nag yow mi nga xam ne yaa may déglu di ko def jubluwaay bi na nekk farat bu ko def si caaxaan bu ko def pour di fo ndaxte boo ko defee rek wala alazim da nga ko rëccu kon yow may déglu def ko si farata te nga partagé ko pour mën a jëriñ ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci bëgg a jëriñu te nga ñun lu ñu mën mooy am xam-xam ñëw séddoo ko yéen duñ ko nëbbu xam-xam bu ñu ko amee dañuy ñëw bokk ak yéen waaye nag nit ki war a sooy jógee di ko foyee wala di ko caaxaanee kon loolu maa ngi leen koy moytu dina ko bàyyiloo xel yéen yàlla dafa jàmm tawfeex yàlla neexal diggante yi rattaxal diggante yi neexal sëy yi képp koo xam ne yaa ngi bëgg a am ci kër yal na la yomb képp ku bëgg a am jabar itam yal na la yomb yàlla boole la ki gën si yow kon ñu ngi yem fii dina jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu